fofu neena len di nax day beuri pax maneko elzo da beuri pax deugantana maneko day lan infographie ak sérigraphie maneko xolama yele ensemble rafet rafet eppetelaw ensemble li rafet na ba ag ci lolo maneko elzo mo koy jop maneko kep ku ci beug man nga contacter elzo ci 77 342 1995. Vie, vous pouvez l'appeler au 77 342 1995. Maneko elzo lalal ay ensemble yu graw graw mo xam nga beug couple wala nga don individuel maneko lepp lay jop maneko ki rek mo ay deugantane motax maneko elzo bop bu ngand ngand tay deke metti bu ndaw ndaw te sen rek ak gene maneko ndanan deugantane maneko elzo wagn ni yangi gagne deugantane maneko ki la ensemble rafet na ba ak ci lolu maneko elzo doxa sa bal ken la ñu su ko melé sen mbokk sen xarit sen frère président Ousmane Sonko may delu ci di waxtaan ak yeen ci lu gatt rek jubluway bi moy lancer un appel wote gannaaw bi mouvement pour la défense de la démocratie bi M2D bi nga xamne ci lañu bok di kurel go eumbe ay xéetu kurel yu bari ci parti politique ak mouvement citoyen gannaaw go M2D bobu jëlé décision ni suba ci aljuma bi vendredi 11 insha Allah gannaaw buñu jullé juma nopi bëgg na ñu def dajé bu réré feulé place de la nation ex place de l'obélisque djublu ci nak exiger li nga xamné moy ñi nga xamné japp nañ leen ba légui ñu nek ci loxo Macky Sall ñu bayi leen té ñu tollu ci juroom ñett yo xamné ñenté ñi nga prison Djourbel ñeneen ñenté ñi nga prison Ziguinchor bobu légui may fatali sénégalais ni bi fi ciowli amé ci mois de mars manifestation yi am ñu japp ñu bëré M2D dafa nekkon ci logique bo xamné day organiser ay manifestation yu bëré yo xamné pour ñu bayyi ñooñu la waron nañu sax ci lënd bu ci téggu téglé ñetti fan yo xamné ay manifestation la waron doon waye mom mi nga xamné mo soké won mbir bi mu jaxlé ba jaxlé dafa wo kilifa diiné yépp ku mu xam wona la pour nga intervenir bi kilifa diiné yoy interveniré ñom ñepp ku nekk ci forme bi nga interveniré ba ci nak ki nga xamné moy khalif général de mouride yonne délégation mu joggé Touba ba fi ñew ñaan ñu wala sax dama wax digël ñu dañ ko nangul téggi suñu tank waye ñu fatali sénégalais ni daf ci am lu mu tégon ñaan na leen ngeen bayyi seen manifestation yi waye li seen naqar na ngeen mako yett man dina ci dox li mo wara dox te dina ko defé non ñu jëlon lu mat fukki poñ ñu teunkon ci benn kayit tek ko ci loxo ñi mu yoni won ñu yett ko ko poñ yoy nak defé na ñettel ba ci poñ yoy moy won ñi mu japp ñepp te defu ñu dara dul manifester sen droit bañ injustice bañ notel bañ ñu suxal démocratie ñoo ñepp na len wacc ñoo néwon nak kilifa yoyu kilifa kenn duko teunk ci ay délai waye suñu sañon moy nañ ko def ci ni mu gëna gaawé ndax kasso ñepp xam nañ lu metti la surtout nak sudé defo lu wara tax nga nek kasso bobok légui ñetti wër dem na mars la won 10 mars ba avril mai juin ñetti wër téguna ci ba tay ji Macky Sall ak lenn ci justice am ñi ngi tek loxo juroom ñetti nit ño xamné ay innocent lañu ci lo xamné tégul ci yoon ñu né lool nak mënutuñ ko nangu wax nañ ko fuñ ko wara waxé nak dem nañu ba ci kalifa ya wax len ko ne len fi ñu toll ni tembe ba légui amna ay doomu jambour yo xamné ñi ay élève lañu ñi ay étudiant lañu ñi ñi ngi yor seen liggéey ñi ci yor liggéey sax jox nañ leen ab app bo xamné ku ci melni Ndongo Diop dañ ko néwon ci lañ ma wax buñu tollé ba korité passé té mëno ñëw ñu licencié da ut keneen kuy def liggéey bi lool yépp ci ciobaré Macky Sall mom dong ñu né nak lu ëpp touru té Seyd Bass Porokhane bi mu jité délégation bi ñëw dafa kaddu gu am solo gu mu waxon dafa néwon ñaari buñuy xex bo téyé loxo kenn bay keneen ki muy door dafa melni da nga sot Macky Sall nak comme ormalul kenn ormalul kilifa diiné ormalul communauté internationale mom xamul ludul luñ ko won ludul lolu xamuko lolu tax M2D nak ñi nekk ci biir kasso bi waru ñoo gëna goré ndax la tax ñu dem fofu ñun ñi la rawati na man mi nga xamné man lañu jappon ni bëgg nañ ma faagagal ba tax ñu jox ñu né lool nak mënuñu ko continuer di sétal bëgg nañu jamm torop té dinañ ko dox ba mat sëkk waye réew buñ ci nekké ñepp wara doxando dem ci jamm gis nañ ni bi mbir mi jéxé ba légui mom ma ngay wër di def ay tournée
jël ay centaine de millions dougal ko ci ay tournée fessal ay car rapide ak njaga jay pour dalal xelam te fumu dem dankafu la fa nekké ak menacé ak tignalaté ak wadjal bopam ci recruter ay policiers ak gendarmes fokk né lolu mën na xokatal nit ñi lolu yépp wax nañ ko sénégal yépp dégg ko wax nañ ko kilifa yi tamit waye xalé yoy nek ci kasso mënu ñu leen continuer di sétal lolu tax ñu wax ni ëlëk dinañ organiser lolu ma ngi lancer un appel képp kuy patriote bokku ci parti bi ëlëk bo jullé juma ba paré na nga dem place de la nation képp kuy sympathisant ak ko xamné citoyen nga bo xamné démocratie ñor na la xex injustice ñor na la bañ ñotel ñor na la ñu ngi lay wo ëlëk ci place de la nation parce que it ñu xamni comme ñom seen wax yépp mu ngi teunk won ci ni li fi xewon tandus la won li fi xewon dañ leen beton japp nañ ni tay su M2D organiser won manifestation ñu ne ñafa tew bari wuñu rek dañuy xogaliku nak ne wala waxon nañ leen ko kenn andul ak ñom bu ko defé defor wat fokk ni mën nañu dal ci kaw nit ñi motax ñu ne xex bi dafa tambali rek waye jeexagul filek la taxone mbir mi am mi ngi fi ba legi ñun ñep dañoo wara fagaru bu kenn nelaw ba yendor ñun ñep nañu wajal jamm lañu bëgg waye jamm ñaara koy dox motax ma wo ñep ne leen genn leen massivement ëlëk ñu dem dajé place de la nation man de bu soobé yalla man mi Ousmane Sonko kenn duma fa jitu te leader politique yep dinañ fa né leader mouvement citoyen yep dinañ fa né leader société civile yep dinañ fa né kon ñun ñep nañu and dajé fofu te mu doon nak départ cycle manifestation lañuy def te dinañ ko dinañ yaatal ba muy am ci région yépp fi lek rek amna benn sénégalais bo xamné dañ ko japp ci lu teggul yoon ci manifestation yoyu ñun waratuñu am jamm waratuñu nelaw waratuñu noppalu war nañu def liñu wara def ba kérok Macky Sall xamni réew mi mënul doxay ni mu jox ñu bayyi ndaw yoyu parce que amul lenn lu mëna justifier que ñu japp plein ak ñeneen ak ñeneen ci manifestation ñoo ñëpp ñu balen waye téy ñi bëggaleena xognoñal bëggaleena métital parce que dafa am ci ñom ñom ño xamni rek sonal nañ leen trop rawati nak ci réseaux sociaux yi li mo néwon appel bi ñu ngi leen di gëreum di leen sante di leen jox dig dajé ëlëk inshallah place de la nation à partir de 15h assalamu alaykum.